njàkkare jeex na Serigne Saliou Mbacke di sët si Serigne Sidi Mokhtar Mbacke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla yow mi bëgg a takk soxna wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki wool Serigne Saliou Mbacke mu seetal la seet bu set te wér te wóor yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër wala yow mi dëngoo ak sa soxna Serigne Saliou Mbacke tamit day yëngatu ci wàllum nopp defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow ñu ni Serigne bi mbax si lool kase nga yam mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum siti yow mi am hémorroïde interne wala externe wool Serigne Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee Serigne bi est-ce que si loolu kase nga yam mu ni déet sama maam di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ku am impuissance sexuelle yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti boo woowee Serigne Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi ñu ni Serigne bi ku ko bëgg a jot nooy def da ngay def 77 385 92 00. salaamaaleykum gars yi xëri la sëtub Kocc Barma Ba man na kànja man na maafe moom sëtub Kocc Ba naka talax-lax réew mi rakkam jéeg rukum jéeg layi bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ja doomu yaa Diakhar Faye ju sell la ja ci fer pele ku kurise nag yaa xam dajji bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji bala ma cee ñëw xam ngeen Macky Sall yéen a kaay lim xëy bind doy na waar nee na bàyyi Macky Sall ministre yu waye di yi nga xam ni ñu l'observateur nan la porte plainte nag li offensement de opposant la ay waaye daw samba l'observateur xëy na ni bàyyi Macky Sall waxkatam yi nga xam ni ñoo nekkoon ci réew mi ak ministre am yu waye du yooyee ñoo xëy nee nañu yaay ña ngay exposé benn livre boo xam ni xanaa syllabaire la na ngeen def ak coono ma ne xanaa livre bi syllabaire la livre bi daa mel syllabaire la de toto tap tata tap toto ku bind livre bi yow na ngeen def ak coono bàyyi far bàyyi liir nee na livre bi nga xam ni moom la ñuy présenté Sénégalais yi mooy livre bi nga xam ni moom Macky Sall li mu jot a liggéey ci réew mi ci fukki at ak ñaar yi maanaam la bilan de 12 ans ku kurise yaa xam moom lañ bëgg a waxtaane dëkk yéene kaay xëy bind ni moom Mbaye Farba Ngom ma ngay gitaaral mbaa laabu ko nag ndek coono yama ca gitaar rek bu ko laab de am nga jàmm livre bi de waaye livre daa juum yow ku bind li nee na Macky Sall moo fi liggéey BRT autoroute à péage ak TER tali yi ci réew mi lépp impec xanaa daa fàtte ñi deewoon ci manifestation yi xanaa daa fàtte ñun ray ci manifestation yi nen def ak coono ki bind li daa juum bi mu ne c'est Macky Sall qui a fabriqué l'autoroute à péage daa waroon na bind point d'interrogation kii dama koy corriger kii jàngul daa waroon a bind point d'interrogation mais c'est lui aussi qui a tué 87 personnes dans les manifestations sans justification loolu da koo fàtte. Deuxième point mu ni le président de la République Macky Sall dugal na ci réew mi courant ak ndox waaye robinet day tëj ba tey loolu tamit du ko fàtte robinet day tëj ba tey Touba amul ndox fan yii ñu ngi may signaler benn village bu nekk xawma fan Sénégal bari na village yu amul courant waaye moom ab dof la. ngay dugal vidéo mu ne suñu dëkk amul ndox te du waxtu dëkk bi le coin inconnu le village inconnu amul courant kooku Baye Macky Sall da ko fàtte bu nu jógee ci loolu mu ni moom Baye Ali Sène alliance Macky Sall mu sell mi nga xam ni fukki at ak ñaar la def ci réew mi sénégalais yi mënuñu koo fay ñun sénégalais yi daa fàtte da ci waroon a teg sénégalais yi mënuñu koo fay waaye li mu liggéey ci réew mi buñ ko fayee ci kaso bi lay dee moog ñi mu àndal ci fer pele sunu yaay Japone Aïssata Tall Sall mboolu naa rek coono ana waa Corée du Nord sunu yaay Aïssata Tall Sall jël micro nee na mi ngi jaajëfal ak di gërëm ki nga xam ne mooy Baye Macky Sall ndax bu dul woon moom wax dëgg yàlla ci ndóol lay dee daa fàtte daa juum da cee waroon a dekk bu dul woon moom ci ndóol lay dee waaye comme wàcc na xam naa bu subaa damay xëy yalwaani
voilà livre boo koy bind da nga koy saytu ki bind livre bi daa pressé daa yàkkamti nit ki kay boo ko waxalee ay baax-baaxam ba pare maanaam da ngay def ay point d'interrogation def mais c'est lui qui a CV day riis nen def ak coono loolu dëkk yéen a kaay xëy wax ci waa APR yi nen def ak coono am ngeen jàmm ku corriger sa bopp man ku corriger yaa xam kenn yabu laa oh ne ko dem naay Baye Bara Sankaré dem na oh manit dem naay Baye Bara Sankaré dem na non waa l'Observateur nag fan yii réew na nag waa Baye Bara Sankaré changé nañ ko ginta yomb ngeen koy xëcc nii waa tribune xaw ma l'Observateur yéen Baye Bara Sankaré Baye Jean Baptiste faxas na ko ci fer pele loolu bind ko rek mu simple yomb ko Bara Sankaré a été changé dans son poste waaye xoolal Bara dem na ay Baye Bara Sankaré dem na ci fer pele waaw fer pele bañ ci wut ku corriger yaa xam ma ne ko ci yéen a kaay xëy ni Baye Bara Sankaré dem na ay Bara Sankaré dem na ci fer pele ku corriger sa bopp Bara Sankaré a été remplacé xam ngeen Baye Bara Sankaré moo demoon ci pharmacie bi di jënd paracetamol te amul ordonnance dara xamu ko man li ma gën a métti ci Baye Sankaré mooy jàngul liif nekkul ci bopp Baye Bara Sankaré bi Baye Bara Sankaré a été entré dans une pharmacie et attaqué le pharmacien qui lui dira que tu dois me vendre la médicament sans ordonnance. Le pharmacien a insisté de le dire que on ne doit pas vendre un médicament sans ordonnance. Le Baye Bara Sankaré a immédiatement appelé la police et ils voulaient déférer le pharmacien. Lëfa nga fi nag xamoon naa ne yàgg di nga takk jóg Baye Bara Sankaré Baye Bara Sankaré yéen a kaay xëy dollu ca ni mooy ki nga xam ne moo doon xool nit ba mu neex ko rek ni ko yow bu subaa dama laa bëgg a tëj bu subaa dama am envie déférer la maanaam Baye Bara Sankaré da lay xool neexoo ko mu diglam tëj comme Baye Bara Sankaré moo daan diggam tëj ci réew mi moom Baye Jean Baptiste nee na jubal jubbanti bi nga xam ne moom laa bëgg cëpp diggante police ak gendarmerie ak armée nationale wax dëgg yàlla y a des certaines personnes y a des certains cacapans lu toll ni commission ba mburu mu ko liir sax l'Observateur Baye Jean Baptiste nee na y a des certains commissaires cacapans wax dëgg yàlla mënumaa liggéey ak ñoom donc ni may def mooy man le général Jean Baptiste damay war mbiij waraa mbiij takk jóg war mbiij waraa mbiij takk jóg kon Baye Jean Baptiste wax dëgg yàlla merci beaucoup li lépp ci libération la bokk Baye Bara Sankaré mbaa yóbbu ko Tamba nag Baye Jean Baptiste da ngaa gaaw ci yóbbu Tamba nag boo yóbbu Tamba de yooyu ca Tamba ay gan la ñuy bañ sunu juge yi bëri démb ñu ngi moo téléphone naa mbokk sunu yaram yëpp yàqu na lépp fut dëkk yéene kaay xëy ni Baye Sonko a été participé dans une cérémonie de taxawal ak dëgëral li nga xam ni moo di Palestine en Palestine ci faire Pelé l'ambassadeur de Palestine ndeysaan l'ambassadeur de Palestine kontaan na ci Ousmane Sonko nee na ko baxar xayr waaw lan moo tax man L'Obs bu seen journal yi bu ngeen koy bind yéen li nit ki wax ci arabe sax du ngeen ko bind ci français bind leen ko ci français rek mu gën a facile mbaa wolof l'ambassadeur de Palestine nee na kayfal xaal les Sénégalais l'avance wax dëgg yàlla baxar xayr Sénégal yu xudri ilal madarasati ilal paix ilal jàmm awa salaam lii daw na yaram de message bi de daw na yaram bàyyi l'ambassadeur de la Palestine
nee na diggante Sénégal ak Palestine dañoo seqoon kóllëre gu yàgg sax gu yàgg waaye Baye Macky Sall daa dem ba suuxatu ko ndekete ñun waa Palestine ñun suñu ndey dikke lañ xaw ma ñun waa Palestine ndekete ñun lañ leen bàyyele nen da coono kon Sénégal mooy premier njëkke waa Palestine ñëw loolu de démb laa ko xamee ci gémmiñu bàyyi Ousmane Sonko Baye Ousmane Sonko nee na diggante Sénégal ak Palestine histoire bu yàgg la ku ko jàngul ci histoire maanaam maga la ko nettali ay dog-dogaan yu bari la Baye Sonko nee na 1960 à nos jours la Sénégal amoon indépendance 1960 bi Sénégal amee indépendance 1971 la Sénégal maanaam lëkkaloo ak Palestine maanaam waa Palestine ñu ñooy seen premier njëkke waaye premier njëkke gi wax dëgg yàlla toppatoowu ko de premier njëkke bi Palestine danoo jébbal seen bopp def ñu premier njëkke waaye Baye Macky Sall suuxatu ko wun de te sama maam Kocc day faral naan ku jëmbat garab te nga caa teg suuxat ndax garanté la diggante Sénégal ak Palestine ndekete yàgg na de 1971 boobu moom wax dëgg yàlla di neppaat ne moom 1971 moom 1971 la Sénégal maanaam takk ndey dikke Palestine ba pare nag téye sa bopp am premier njëkk ba pare toppatoo ko doo ko xottil doo ko jëndal yëre doo ko jëndal ay daal lay Baye Macky Sall moo tib kàccapaa xam nga ni loolu danga ko fàtte bind ci livre bi de livre bi sàcc ngeen film bi laa wax waaye Ousmane Sonko nee na dina ca jaayante kéemtalaay kàttanam ba premier njëkk gi nga xam ne Palestine da koo mayoon Sénégal ñu toppatoo ko commencé koo jëndal ay dàll ay yére ay Baye palestinien Baye l'ambassadeur de Palestine vraiment ba bind mi nag bind mi daa xaw doy waar de allati ilal xudri fa xaw la yadru ilal sénégaliya sama yaram waa ngi daw sax lii duma ko yeggale lii duma koy c'est triste nee na réew mi Sénégal ak ni mu toll bàyyi réew yépp may premier njëkke Sénégal Baye Macky Sall musta xottil Palestine yëri musu leen a jëndal ay dàll tabaski musta jot ba mu xottil Palestine Baye Sonko nee na loolu jóg na fi bis ni ki tey di soobee yàlla premier njëkk gi moom nan ko toppatoo waaw loolu la Baye Sonko wax Maam Ndiaye Savon Maam Ndiaye Savon naa rew ak coono xëri la sa tub Kocc Barba ba am nga jàmm nag dajji réew mi Maam Mbaye astafurlah Maam Ndiaye Savon ves Aïssatou Diop Fall xanaa ay diw la doon ñaan Maam Ndiaye Savon xanaa Aïssatou Diop Fall ay diw la doon ñaan bu ko may diw de moo xam naa diw yee jeex temps yi dara duggul temps yi amul xaalis Baye Far baa ko daan saraxta Baye Far ba fi mu ne nii ñëw na de waaye ñibbeem dem yàlla rek la wóor delluwaatam bitim réew yàlla képp la wóor Baye Far ba ni fi nga ñëwee baaxul de dangaa ñëw tombe nag ci la mise en jouration de ce pays ci faire pele Maam Ndiaye Savon veste Aïssatou Diop Fall Aïssatou Diop Fall nee na Maam Ndiaye Savon pauvre bu riche la pauvre bu am xaas kay baax na waaye man daal xamul tax journaliste yi amuñu message yi am importance rek Aïssatou Diop Fall nee na Maam Ndiaye Savon pauvre bu riche la pauvre kay bu demee ba riche ndokk yàlla nañ def coono pauvre kay li bon mooy pauvre ba dee ci pauvre ndóol sama maam Kocc day faral naan Aïssatou Diop Fall toq daa gën yu réet te teel a sotti wóorul di pauvre ba ci yàgg am xaalis moo ma gënal am xaalis ba ci yàgg pauvre ku ko yaa xam te Aïssatou Diop Fall du nga amul xaalis ba ci yàgg pauvre faqir national moo la dal fi mu ne nii mi ngi nii l'observateur du saay wax nag waxi bàyyi lobs la ma ngi noonu dama koy baare sax Aïssatou Diop Fall il est né riche l'âge pauvre ci faire pele Maam Ndiaye Savon ni ko comme dama comme pauvre bu riche la mi ngi nii sante naa ko yàlla suñu borom moo ma gënal nga xam ne day jaay ndepp
am jëkkër am far am ñetteel bu lay may géej ak Dakar war mbiij Mame Ndiaye Savon dama lay ñuus de Mame Ndiaye lii mooy lan Mame Ndiaye Savon Mame Ndiaye Savon lii foo ko teg lii offensement la Mame Ndiaye Savon nee na ko li ma doon pauvre bu riis moo ma gënal am jëkkër am far yoroo leen cóol foofu yoroo leen cóol parce que lii Mame Ndiaye Savon da nga doon taasu lii taasu la juddu riis wóorul gën paccee Mame Ndiaye Savon ko bind nee na ko juddu riis wóorul gën paccee di xëy di pauvre ba xëy am alal lii wóor paccee gën ci paccee li ma doon pauvre bu riis moo tax ma koy sant yàlla xam ne jooju alal day toog pauvre bu pauvre ba jaag riis alal jooju day toog waaye xëy rek tàkk am alal booy am 30 ans 40 ans 45 ans di moo tax muñ leen de mi ngi nii du waxe yàlla du saay wax waxe yàlla de nee na gis nga ndaw boo nekkee ci àdduna fi xeel ba bul yàkkamti dara gis nga góor yàlla wala jigéen foo boo amagul 45 ans rek yow ñàkk goo dara waaye balaa 45 ans nga riis waaye ragal boo amee 45 ans alal ja dem de waaye à l'âge de 30 ans 35 ans côté yooyu bu ci alal commencé dugg bu ñëwee day toog loolu waxee yàlla du saay wax waaye taxal yàlla nag saay wax Mame Ndiaye Savon nee na ko li ma doon pauvre bu riis léegi moo ma gënal am jëkkër am far am ñetteel bu lay may géej ak Dakar war mbéej pucc gën kacc gën paccee non Mame Ndiaye Savon lii duma ko liir parce que tu es impoli lii mooy lan lii mooy lan li ma doon tey pauvre bu riis maa ngi koy sant yàlla loolu rek doy na lan moo ci indi yow Aïssatou Diop Fall ba ma xamee ne dangaa am jëkkër am far laa pare ci yow am ñetteel bu lay may géej ak Dakar war mbéej waraa mbéej géej ak Dakar ma ne war mbéej waraa mbéej man de pour man diw loolu doon ñaan sax nekk te da ngeen doon xuloo lu ma ci xam Mame Ndiaye Savon mbojj Mame Ndiaye Savon ko ci dugg man fair play la Mame Ndiaye fair play de naa def ak coono mbaa kenn yebul la Mame Ndiaye Savon nag réew na nag Mame Ndiaye li nga wax Aïssatou Diop Fall doon pauvre bu riis moo ma gënal am jëkkër am far am ñetteel bu lay may géej ak Dakar noonu lam ca teg duma ko wax non waxul dan ko juutal la ko Aïssatou Diop Fall gi nag man xawoon naa ne yàgg na doonaat hors du jour waaye far baa koo xoon moo ne ko naa la juutal moo tax na naan ëllëg du añ du reer waaye jërë seet la wooy day rafet de Mame Ndiaye Savon nee na ko man de wax dëgg yàlla maa ngi sant yàlla mosuma taxawaalu ci mbedd yi bañ jootul ni ma ci fekk waaye nag comme yow jootaloon na la en pleine démission dëgg yàlla amul wax ak yow lii la ko Mame Ndiaye Savon tontu. njàkkare jeex na sëriñ Saliou Mbacke di sët si sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke moo leen di indil lu méngoo ak seeni soxla yow mi bëgg a takk soxna wala yow mi bëgg a jàpp yoon pour liggéey wala sax yow mi bëgg a jàpp yoon pour tukki wóor sëriñ Saliou Mbacke mu seetal la seet gu set te wér te wóor yow mi nga xamante ni tamit da nga dëngoo ak sa borom kër wala yow mi dëngoo ak sa soxna sëriñ Saliou Mbacke tamit day yëngatu ci wàllum nopp defal ba diggante bi mel ni mburu ak soow ñu ni sëriñ bi mbax si lool kase nga yam mu ni damay yëngatu tamit ci wàllum hémorroïde ak ndoxum yow mi am hémorroïde interne wala externe wool sëriñ Saliou Mbacke mu saafaraal la hémorroïde bi comme ni nga ko bëggee sëriñ bi est-ce que si loolu kese nga yam mu ni déet sama maam di sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke bàyyil na ma benn fas bi nga xamante ni képp ko am impuissance sexuelle yow mi nga xamante ni da nga am ndigg luy metti mbaa sax biir bi metti boo woowee sëriñ Saliou Mbacke dina la saafaraal yii di jàngoro yi ñu ni sëriñ bi ku ko bëgg a jot nooy def da ngay def 77 385 92 00